Hey, nigga. Yes, lady. What's up, man? Oh, yeah. How yeah? Oh, yeah. How yeah? That's right. That's when he yak mo nelaw, man. That's what I want to ask Usman. That's when he's soft. I'm going to go and make a money. That's when he prole. That's all. Hey, lady. Mbax lu jeun bu am tir. I have the blue one. Hey, la ko bisap, man. He's a child. Nañu wax olof boy. Kan ak kan ñoo ñew pour songu ci Ousmane Sonko la bëgg xam. Man kese la capacoli bangi. Man ak Diomaye ak Sonko buñ dajé ak yow ci ruku kan moy daw. Barki Rasulillah ngeen daw. Yow mi dama yaakaar ne da nga use volé. Musuma ko use. Est-ce que xam nga ne Ousmane Sonko néna du wax? Ousmane ma koy rek muy wax. Xana mëno tekki sa verre yi ngir yalla. OK? Waaw waxu mag wala waxu xalé sax ban lañ ci wara wax? Bu waxu xalé. Waxu xalé. Koura Sénégal lan moo ko yàq. Waaw man Sénégal na ma fi mu yàqu. Soo jekk woon président Diomaye loo koy def. Dama koy rëkk. waa sama waa ji lan moo xew coow li may dégg lan moo ko indi. gàmm bi ñu defoon kër Aziz Ndiaye. waa gàmm gi xewoon foofu lan la ci gars yi wax. am ñuy wax ni li xew kër Aziz Ndiaye dîner de gala la wala soirée de gala. waa kër Aziz kon lan moo fa xewoon. ma di leen xamal ni kër Aziz Bercy moo fa xewoon. Bercy lan 2002 wala 2004. Bercy 2024. mbaa jàll na si jàmm ak salaam. gàmm nañ ko ci jàmm yàlla nañ ko fekkee déwén. mbaa déwén nii ngeen koy defee. incha allahu rabbi at mu jot nii lay demee. damay bañ déwén ma ñëw ba foofu ngeen changé def beneen gàmmu de. fii ak 10 ans bu nu yàlla mayee fekkee tal virgule du changé ci ni nuy gàmmoo. waa léegi xaaral ma laaj la lii bu ñu kenn dégg nag lan moo tax nga gàmmoo ko nii. man Modou Fall maa tay